ay gens moom mooy ñoo xam ne tey dalee leen ñi ay ñi mënoo tëgg làmb séeréer muy làmb xam nga événement te woowoo leen ñoon ci assurance bi dañu war a bokk parce que tey amaana moom ba mun a loon boppam dëgg xam nga góor yàlla la du génn si télé naan ay jàppale leen sama papa tey amaana da ko def sax mais neexu ko parce que bu sañoon tey au contraire mooy jàppale waate gars yi di faj doomu aadama yi muy mën a keneen ak keneen mais am na ñoo xam ne seen moyen tollagul noonu mais ngir yàlla xaalis bi ñuy récolter ci làmb parce que làmb tey sport Sénégal moo ëpp lu mu ciy dugal pour wax dëgg rek comme naan kon mbëri dañoo war a am assurance tëggkat yeeg xam nga képp koo xam ne ci axlu làmb nga bokk rek état bi surtout état bu bees bii nii di ci lancer appel parce que gis na acca am nañ beneen auditrice Mbayang Loum ñu ngi lay ziar sa delloo ziar ci loolu mbaa yaa ngi si jàmm waa sant bu wër a wër alhamdulilah kay ñu ngi teew émission bi de merci ñu ngi neex bu baax a baax a baax dëgg la noo def nag maa ngi fi rek naka koor gi nu ngeen di dundee koor gi koor gi ñu ngi ci de am nga kooru Dakar moom naqariwul moom waaw climat moom ça va noonu la mais xam naa activité yi day xaw a wàññeeku daal activité yi wàññeeku nañ mais man ma dimanche bi maa ngi war a wuyu ngoy dimanche bi de waaw si pak yeeg yooyu chrétien yi par yi wax nga dëgg waaw maa ngi ziare képp ku nekk ci plateau bi rek dëgg la suñu père boobu ñu ngi koy ziar bu baax Dembélé jërëjëf père Dembélé di ziar moomu di ziare mbor moomu aussi Boy Plateau di baalu ñëpp ak di koy baal gars yi dëgg la dinaa ne yàlla nañu tijjiwaat si saison bi si jàmm ñun ñëpp ñu fekkee ko yàlla faj aajo bi waaw moom ñu ngi koy ñaanal rek yow waa wi daal set na di ñaanal aussi suñu père Pa Babou yàlla na ko yàlla yëkkatee jàmm waaw mu góorgóorlu rek affaire bi moom gëm-gëm la rek ak góorgóorlu te nit moom loo gëm rek da lay fekk suñ borom rek affaire yi dara nekk si ak gëm-gëm am na solo kontaan nañ ci yow bu baax moom moo ziar nañu bu baax ok jërëjëf delloo ziar bu wér Mbaye jërëjëf kookoy Mbayang Loum ak am naa ne affaire moom gars yi appel yi gars yi ngi woote rek moom moo démarré guñ sax gars yi di woote rek plateau aussi am na ku ma message ne ma agent la nee naa ko mu rappelé mais bon xam naa ne li gisagul message bi mais en attendant rek doyen waaw boo amoon question booy posé waat rek en attendant allo waaw salaamaaleykum waaleykum salaam maa ngi ziar ñëpp ñu nekk si plateau bi ñu ngi la koy delloo bu wér a wér kooku man la Reug ñu ngi ziar maa ngi delloo ziar maa ngi nuyu Boy Plateau waaw di nuyu Ousmane Dembélé waaw nga fay champion di nuyu sama rakk sama xarit muy Momo Ngom di la nuyu yow Boucara maa lay ziar di rafetlu seen plateau bi di rafetlu seen plateau bi ngeen di wax yëpp am na njariñ dëgg la waaw di wax nañ kooru jàmm di ñaanal ñëpp jàmm ñu baalu ñëpp àq ñëpp nañ ñu baal àq yàlla suñu borom dolli sutura suñu réew moomu amiin président bu bees bi ñëw na mu xam ne ne maanaam jeunesse bi moo ko fal na ñëw liggéeyal jeunesse bi liggéeyal Sénégal dëgg la waaw kon nag ñu ngi kontaan bu baax a baax si émission bi am na solo daal li ngeen fi wax yëpp ñu ngi koy déglu am na solo sa digganteeg Momo waaw Momo kooku sama diggante ak moom bu may wax si moom fii la ñuy fanaan ndeysaan ndax dafa doon rakk joo xam ne dama déggal doon rakk joo xam ne tëgg boole tuñ Momo bu ñëwee Dakar lu dem kër kenn si maire bi lay nekk sama kër maire lay nekk dëgg la waaw foofu lay nekk maire bi tax man sax duma koy Momo day dem buy ñëw kër ga man wallaay laaj duma ko sax yéeg dëgg la yaa may dégg te bu nekkee si kër ga sax dina ma mën si kër gi moom dépassé nañ loolu quoi maag moom dëgg la man tey bu may dem kër seen kër damay jékki-jékki dafa dras kon kooku dafa doon rakk joo xam ne rakk ju ma déggal la ma du def dara te yëgalu ma moom fu xoolal ku ko mën ci jox avance si buy tëgg sax daan ma Omar ñii ñu ngi wax pour ma ba dem tëgg ma ne ko waa yow doxalal rek yow nekkal si li nga war a nekk parce que ay samay mbokki mbër ñoo xam ne dañ koy oo pour mu tëggal leen damay oo téléphone bu ma woowee téléphone xam nga lu ma gën dama naan ko Momo yow instant bi xale nga da nga war a liggéey dëgg la gaa yow sama rakk nga
demal ñooñu xoolal dama naan ko demal jëlal nga dem nga tëggal leen mais wallaay lancim danaan bu ma ko mës a def si kaw table ndax yëpp benn mbër rek laay tëggal muy yow kon kooku am na fu ma teg dëgg la am na ngor ñaanal papam yal na yàlla fugg boppam amiin amiin waaw di nga ñaanal jàmm ndax xale la sa combat muy wàcc ay combat ñaari avance mu jël lu tax mu jël ñaari boy Pikine Momo li topp sama ginnaaw Momo looloo topp si ginnaaw dëgg la wallaay naa si li topp sama ginnaaw lu ko sama moo topp si ginnaaw ndax Momo xoolal du lekk bàyyi ay rakam du lekk bàyyi papaam du lekk bàyyi yaayam du lekk bàyyi ñi muy àndandoo da koy dugalaat si kër gi dëgg la du lekk tamit bàyyi ñi muy àndalool dëgg la wallaay laa si da ngay fay sagaru 200,000 mu ànd ak 20 personnes jox leen ku ne 10,000 200,000 génn nañu waxante dëgg dëgg la léegi yow ni muy tëgg maanaam ñi koy maye 1000 francs 2,000 3,000 loolu lay yóbbu kër dëgg la te tey jii ñun comme ni ñuy fay nañu waxante dëgg ni ñuy fay esat 1 million war nañ kaa fay tëggkat ak waykat 1 million bilaay dëgg la nañu waxante dëgg bilaay dëgg la ndax tey jii ñoom mënuñoo dem sans ñun ñun kay mënuñoo dem sans ñun saa ñoom kon dëgg la waa axlu làmb laay wax nañ gën a jox cër tëggkat yi jox nañ leen cër sax waaye nañ leen gën a jox cër di leen fay lu baax lu ko jar dëgg boo la xam ne dañoo tëgg programme boo xam ne 80 millions la wala 100 millions nga koy fay ay 200,000 nañu waxante dëgg loolu yéen mun maanaam vraiment du yoon bilaay dëgg la wallaay laazim dëgg la kon war nañoo gën a jox tëggkat yi ak waykat yi cër dëgg la ndax ñoom si làmb nañ bokk te dañuy neexal làmb foo toll ci waajtaay yi nga tëgg waaw ñu ngi waaj rek ñu ngi waaj suñu MMA nekk si suñuy entraînement kaay ñu ngi entraîné nekk nañ daal ñu ngi nekk si li ñu war a nekk waaw di wax grand plateau boobu champion la Boy Plateau naka gaay xel ndax doon naa Boy Plateau champion la naka gaay bàyyi xel ndax tey jii maa ngi déglu ay communication il communique bien xoolal xale yi bu baax a baax moom rek a si communiqué bien ñu ngi wax ay formel ay maanaam ay boy nañ ñoo instant yi ñoom ñoo am ay coow moom ni muy communiqué wallaay lazim boo yooyu yëpp communiqué wu ñu ndax ni muy communiqué mental lay communiqué ba pare mu ngi communiqué loo xam ne tey jii ku ko dégg rek di nga xam ne ni kii il communique bien mag moo ko yar maga ko yar waaw ñu ngi koy ñaanal nag mu doon champion bu mag a mag wallaay lazim ñu ngi koy ñaanal na affaire bi lenn la rek bukan liggéey la gëm sa bopp comme ni ko waxee noonu dëgg la waaw gëmal sa bopp gëm na maanaam lamb ji papa yi kenn moomu ko maam yi kenn moomu ko dëgg la kenn ku ne bu bayee sa war rek di nga am li nga bëgg am na solo te moom gis naa ko doyen dafa mel ni am na question bu la doyen te bëgg a laaj waa nga dem jëli ñaari mbëri Pikine ñaari champion Pikine ñu bëri nee na da nga bëgg a def li Modou Lo def Pikine moom loolu nga bëgg a def Pikine non xam nga ñun moom ay xale la Modou champion la ñun ak Modou ñun bokkuñu dëgg la Modou sunu grand la au maximum war na maa man Modou mën na maa magee 10 ans wala 9 ans dëgg la kon bokkuñu man xale laa maa ngi sama yoon ñu may bëre tamit ay xale nañ comme man yaa ngi dégg waaw mais dama leen a gën a doon xale ba pare gën leen a bëgg fi ma bëgg a dem ndax ñoom dem nañ si kaw àgguñu ma bàyyi ma dem xool est-ce que man dinaa àgg wala du ma àgg mais entre ñaari xale yooyu entre Ama ak Boy Niang kan moo gën a neex a daan